am na yéenekaay bu ko fësal sax ci àllarba ji ne buuru Maroc Mohammed VI bokk na ci li tax ñu teggi li ñu tëjoon yoonu kër Sonko est-ce que yéen am ngeen ci ay xibaar yéen waa PASTEF. ñoo ko yëgandoo de gis naa article bi liir naa ko comme ñëpp gis naa sax ñu bind ci ne jéem nañoo jokkoo ak chargé de communication PASTEF waaye jotuñu ko te biñ jéemee jokkoo xëy na c'était pour jéem a renseigner wu xool ba xam. ñoo ko yëgandoo. est-ce que Ousmane Sonko am na lu mu séq ak buuru Maroc comme Mohammed VI. wax dëgg yàlla nag xaw ma ci dara nag loolu moom xaw ma ci dara. jéemu leen ay pexe sàkku ci moom mu def intervention Sénégal ñoom seen. ñun bi mbir yi amee ba léegi encore une fois fa ñu taxawoon fa la ñu nekk mooy lan nous sommes pour la paix te dañ ko yàgg wax. sàkkuwu leen ci ay kilifa yu mel ni buuru Maroc mu dox jàmm seen digg ak nguur gi fi ne. ñoom xanaa ñoom ñu jël seen initiative bopp. waaye man de yëguma fu ñu ko sàkkoo yëguma fenn fu ñu ko sàkkoo waxuma buuru Maroc waaye keneen xam nga. ba fi ñu toll nii amul kenn kuy dox seen digg ak waa Macky Sall. mënuma koo wax waaye man yëguma ko man El Hadj Malick Ndiaye mënuma wax ni. xanaa saa yi moom day def du leen wax bopp. non c'est non ku la wax sa waaye day am numéro. damay laaj sëñ bi te ngaa wax loo mën rek ak loo xam nga lan laa bëgg nga comprendre. Sénégal ala kulli xaal bu problème amee ay nit dinañ jóg dox ci tànku jàmm ñun yëg ak ñun yëgul donc loolu moom toog naan amul naan nit doxul tànku jàmm wala dara xëy na ñàkk xam ni Sénégal di doxee la waaye li am solo. ça sur ça votre discours évolue. loolu non c'est pas que notre discours évolue yéen a ngi dindi tengal bi. non c'est très bien du question ñun xam nga mosuñu tengal ñun li ñuy wax ñun du question tengal ñun dañu ne. réew mi moom la ñu amuñu feneen Sénégal la ñu bëgg te jàmm ñu gënal lu ñu am ñun ba ñu ñëwee fekk nit ñi di mbëkkante di waxante naka su dul noonu di xastante ak yu ni mel ci landerneau politique bi ñun dañoo ñëw indi un discours indi programme teg indi débat d'idées teg bañ demee ba xam ne loolu mu ngi leen di sonal mu ngay yee sénégalais di taal xelu sénégalais di won sénégalais ne kat am na beneen yàpp bu dul géej yàlla am na beneen yàpp bu dul géej ca la ñu commencé nag ne ñii kat foog ñu songu leen daaneel leen ndax li ñuy def arrangé wu ñu day yàq suñu deal ci gàttal. dialogue bi léegi nag waxuma dialogue bi de je parle de façon globale du système ñun bi ñuy dooraa ñëw 2014 ak léegi. boobu du question dialogue. je parle de façon globale.